amul. wax dëgg yàlla amul quoi. amul benn mbër bu ma ci woo mais kenn laa xam ni moom defal na ma benn action boo xamante ni. te muy le grand champion. muy roi des arènes. ñu koy wax Eumeu Sène. booy bu am personnalité. ko ñaanal ndam li mu am roi bi yàlla na ko jig. ban lan la defal na ma loo xam ne jóge naa liggéey di wàcc jóge aéroport wàcc ci auto personnel bi jox dem. mu klaxonné ma man xaw ma ne moom la ma ànd ak sama gars yëpp mu daw ba sori taxaw. wàcc oto bi daw ay xel ñëw ba ci man nuyu ma yëkkati teraanga defal ma ñëpp poste Thiaroye gépp di ko gis. loolu nag ku la ko defal nag man góor laa. ku ma dompat ma kaata la. man jikko boobu laa yor franchement maa ngi koy ñaanal ci sama xol laa ko tibbee. yàlla na ndam li jig la te yàlla na nga yàgg ak roi bi. ba koroog ngay tekki. ñi nga xam ne waaw Tyson moom sama mbokk la. Balla bi ñoo bokk sëriñ daanaka. ndax sëñ Cheikh magu sëñ Moura bi. sëñ Moura bi mooy sëriñam man sëñ Cheikh mooy sama sëriñ. maanaam sama sëriñ mooy magu sëriñam. kon ñun ñëpp benn la. moom kooku suma xarit la. mais Yékini moom lamb jee ñu boole woon lamb ji jeexee pare naa amu numéro amu sama numéro waaw. mosoo leen dajee fenn. waaw dañuy daje buñ daje ay kàllañ dañuy daje tooñante Jóob Njaay affaire yooyu loolu dox na suñuy diggante ndax man aw ma rànkiñi bi quoi. lamb sport dafa war a boole. mais warul tàggale. xam nga mais nag am na ci ñoo xamante ni xëy na yu bon yiñ lay def dina tax ba boo leen bëggee jublu sax ñoom duñu la bëgg a jublu. xam nga dem ba bàyyi bëre war a jaamu yàlla julli ba pare war a ñaan say soxla téye sa kurus naan astafurlah ngir yu bon ya nga defoon yàlla jéggal la ko. yàlla nañu ci yàlla musal man je suis fier fu ma toog. mën naa ko wax mën na maa jël kaamil waat. musuma dugg ci armeer musuma sëf mbër. musuma yóbbu turu yaayu mbër yëpp ñu ci bëri xaw ma seen i tur. heure bu ma amee combat dinaa dem ci ñi may ñaanal ne leen am naa combat ak diw. turu muy wuyoo fexe leen ba bu ma kenn takk rek man loolu laa doon wax. bu ma kenn takk kon xam nga wóolu woon naa sama bopp wóolu sama fit wóolu sama entraînement mais lamb ji nag léegi loolu amu fi léegi dañuy dem di sax ba fekk sax jabar sax wala koo bokkal ndey ak baay sax ñu gém ko jënd wala ku nekk ca koñ ba ñu gém ko jënd. xam nga pour gém la def ay bagages yoo xamante ni yow après da lay jural ay conséquences yàlla nañu ci yàlla musal. est-ce que gis nga la en tant qu'ancien lutteur. xam nga bu njëkk ba. lamb dina am ba pare doo dégg sax ku gaañu. mais léegi néew na looy am lu lamb di am grand combat. pare ba jeex te déggoo ku gaañu. yàlla na ko yàlla fanq nag ñuy xaalisu Gaston nga ci mais tey Aziz Ndiaye géejawaay la dëkk am na rakkam am na droit gis rakkam di bëre ah mais tey li ma rafetluwul ba rafetluwul rek mooy li Aziz Ndiaye taxaw ne moom moo tëgg làmb ci. d'accord maanaam li tax rafetlu ma ko mooy maanaam waroo jiital nit ba pare di ko fa xasal ndax Gaston dafa yor njaboot yor kilifa. nañ leen bàyyi ñu liggéey seen teeyu bakken ñoom liggéey bi ñuy def nii liggéeyuñ ko pour yóbbu ko Guinée liggéeyuñ ko pour yóbbu ko fenn ci réew mi lay yem nañ leen encadré xale yi te bàyyi waxante yu ñaaw yi xam nga yi dafa ñaaw sax ay diw moo def lii ay diw moo def lii ay rancune rek lay indi rancune boo xamante ni doo xam après lu muy jur am na ñoo xamante fi ne nii lii denc nañ ko seen xol duñ ko bàyyi ndax am na ñoo xam dañu bëgg Modou Lo ba gëmewuñ ko am ñoo xam dañu bëgg Balla Gaye ba gëmewuñ ko te ñoom ñaar ay xale lañ dañuy liggéey puis sport bi ñoom dafay dem moo la egg fii nga egg si kon nañ bàyyi xale yi ñu liggéey te bàyyi xale yi ñuy teg ay diil ak ay dugg na nii génn nii yooyu nañ ko bàyyi. billahi wallahi lazim xam nga ay temps déggoon nga bi sax ay gars yu doon ay Boy Kayre ay Lac de Guiers génnoon di def ay classe ci man ñooñu duma leen tontu. ñooñu man su may tontu damay tontu nit ku am valeur. nit ku am valeur numéro 1. nit ku am valeur mooy. yow loo génne sa gémmiñ ci ko wax rek na doon dëgg xam nga Thiaroye Géej laa ne te lii ñëpp dañ koy teg Boy Kayre ku ko fekk mu naan daf ma daan jox xaalis daf ma daan di ma may xaalis waa Thiaroye Géej yi ngi samay jabar a ngi nii man ay monsieur le maire yëpp a ngi nii ay cadre rek a ma wër mais kenn musul dégg ne Xaadim dem na këram di tallal à main jamais sakkantuma ak moom xam nga Lac de Guiers moom man awma lu may wax ak moom heure bu ñuy bëri day tux yamba ba réer ba day joile sama kanam ak barrière yi moo tax heure bu ñu dajee ku laa koy def tëf faqat ko 2 fois laa ko daan aller ak retour kon kooku du ma moromu bu laa ko dóor jël tànk gis nga nag naa la yëgal leen de seen coow li ci débat bi la yam de mais ku ma ci dajaloon barki salaatul fatiha ne la yee teggil barki Serigne Fallou Mbacké da ngay mel ni fasu course ñoom ti ma connaît très bien nañu bàyyi Alioune Sarr mi ñu doon yàq deram Alioune Sarr du seen morom du seen mappandoo